laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin boo gisoon safara suy tàkk moo gën a gaaw sapeur pompier wallahi joni taxawal rek di ko wax rek aaya ba ca topp di aaya 73 wa ja'alnaahum a'immatan yahduna bi amrina wa awxaynaa ilayhim fi'lal xayraat wa iqaama salaati wa iitaa'i zakaat wa kaanu lanaa aabidiina maanaam ku bëgg saw ñooñ déggal la aaya bi ci loolu lay dox ku bëgg saw ñooñ déggal la dangaa nekk borom kër te sa njaboot gi mënuñoo dégg dangaa nekk chef d'entreprise su fekkee mënu laa déggal ñaari option am na mbokk yi cabinet Sadiaratou Touba ngeen fekk fa Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal adresse bi nag benn la ñu nga ci Kër Massar terminus 53 bi numéro téléphone bi di 77 539 19 04 wala 77 507 38 63 yéen ñi nga xamante ni da ngeen a jaaxle woon ci xeetu feebar yi moo xam diabète kyste fibrome arthrose impuissance sexuelle maanaam tële ci wàllum sëy moo xam prostate hémorroïde bi feeñ ak bi làqu maladie dermatologie sa derub yaram bi ami jafe-jafe am na fa tamit massage automatique ba ci massage manuel Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal laa biir lool ci doomu aadama yi ne ma cabinet Sadiaratou Touba bi képp koo xamante ni da ngaa am jafe-jafe ci wàllum këyit maanaam nga tukki wala it nga bëgg a tukki wala it nga bëgg ay muslaay képp koo xamante ni tamit cet da la sonal rawatina nag nga bëgg a ubbeeku mbaa it nga bëgg am kaaraange maanaam aar sa bopp waajaa ngi nii Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal dina la tàggat ci wàllum xam-xam maanaam secret yi nekk ci téere alxuraan yi mën nga faa yegsi ngir wecceeku ko kon boog mbokk yi adresse bi benn la Kër Massar terminus 53 cabinet Sadiaratou Touba ca Kër Massar terminus 53 ngeen fekk fa Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal mbaa ngeen woo ko ci 77 539 19 04 wala 77 507 38 63 kon mbokk yi xarit yi yegg leen fa seen aaja faju jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd beeg teewlu bi yéen ñi nga xam ne yéen ñu topp di ñu seetaan ci télévision bu mag bi di Sadiaratou Touba TV amati nañ mbégte ak kontaante àndaat ak yéen ci beneen jotaay jàkkaarloog Serigne Malick Gueye di borom xam-xam bu mag waaye tamit di nit ku yàlla baaxal comme ni ma koy baaxoo di waxee saa su ne nit la koo xamante ni ku yàlla may la ci wàllum ñaan ndaxte mu ngi ci am ay résultats yoo xamante ni ñëpp a ngi ciy teg seen bët mbokk yi tey ñu war a waxtaan li nga xam ni mooy suratu Anbiya mu nekk saar boo xamante ni bu am njëriñ la démb jotoon nañ cee jël leeral ci waaye tey sëriñ bi dina ñëwaat gën cee yaatal bu ko defee rek ñi koy topp mën cee jariñu mbokk yi du ma guddal damay jox sëriñ bi rek mu nuyoo su ko defee ñu mën a dugg ci waxtaan bi sëriñ bi ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyoog mbokki internet yi sëriñ Modou Bada a'uuzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi alquddus fi ghaybil haahut almutajalla bil asmaa sifaat fi hadrati llaahut almaabudu fi aalami almalakut waljabarut wannaasut wasalaatu wasalaamu ala man basata fi haaj malaatu walxams wa kullu man amana bihi min al jinni wal ins sëñ Modou ñu ngi leen di la nuyoo di leen tatagal di nuyu mboolem internet yi ñuy suivre ci YouTube bi ak TikTok bi di leen ñaanal jàmm di ko sàkk si ñoom bismillah macha allah sëriñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nuyoo bu tedd boobu comme ni ma ko waxee sànq rek ci njëlbeen gi nee nañ danañ waxtaanee li nga xam ne mooy suratu Anbiya waaye balaa ñu ñëw ci loolu dinañ ñëw ci produit yi nga xam ne ñoo fi nekk fas yéene ko présenté mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ndax cabinet Sadiaratou Touba ku ko xam ni ay produits yu am solo ñoo fi nekk moo tax sëriñ bi damay njëkkee ci butéel bi nga xam ni moom lay jàkkaar lool ba ñu doon wax ci lan lay dox sëñ Modou butéel bi mooy ubbeeku càngatu ubbeeku ci wàllum xaalis te yite ji kumute lépp ci lay dox mu nekk càngat boo xamante ni képp ku say mbir dëgër su ko jëfandikoo dinañ bëgg ndax ayatu quraan yi dox ci wàllu fatx yëpp lañ ci def ak ay garab macha allah moom nag mën nañ ko bokk boo nekkee famille bëgg utal ku nekk day metti saafara soxna boo ko xoojee mu ngi ci sang sa njaboot yëpp ci wàllu ubbeeku insha allah taala mooy jar 28000 en promotion mu nekk 23000 incha allah. macha allah macha allah mu ngi noonu am na solo waaye sëriñ bi mu am yeneen ñaari butéel yu ndaw yoo xamante ni mu ngi nii may jàkkaar lool da ñuy wax tur bi. wax ñu ci li muy dox moom tamit. waaw yi mooy zawju. ñaari mbir yi nga gis nii. bi mooy noir bi mooy blanc. ñoom nag leen tax a jóg mooy raxas yaram ba mu set. waaw zawju raxas yaram ba mu set ak ibbi wërsëg. benn bi mooy raxas ba mu set beneen bi mooy ibbi. bii da nga koy jëfandikoo 9 jours bii 9 jours. ñoom nañ boo gisee ñu tuddee zawju mooy paire lañ. kenn mënut a dem bàyyi moromam. daa mel ni ñaari bët ak la ciy weex ak la ciy ñuul. ñoom ñaar ñoo mën a ànd. waaw su ko defee zawju moom mooy jar 24000. ci promotion bi 18000. macha allah moom nag
li ci neex mooy. sa douche nga koy sangoo comme shampoing. waaw da ngay sotti nii rek. xëbal sa njàmpe sangu. durant 9 jours macha allah taala nga gis résultat yi di commencé wàcc incha allah. tubarkalla loolu am na solo waaye tamit mu mel ni am na beneen nomba boo xamante ne nii mooy nomba bii may jàkkaarlool. am tomb bu rouge bi ci ginnaaw bët bu rouge bi. waaw. waaw borom tomb bët bu rouge gars yi xam ne nga ki may bul faale. bul faale. sëñ Modou bul faale. fii ne mi ngi def effet nag. waaw macha allah waaw macha allah yàlla dogal na liñ ci defar. du taxaw. tubarkalla. juróom-ñaari gaaw la àndal te ndomba gi rëyul. am bëtu xonk bi avertissement la kii. lettre carton rouge. waaw carton rouge la. pour ki nekk sa ginnaaw. na koy bàyyi xel. su jéemee dara ñu carton rouge ko. waaw ndax nee naa la. bis bu nekk am na tur yàlla bu ci taxaw. am malaayika bu ci taxaw. am jinne bu ci taxaw am rawxaan bu ci taxaw am xuddaam bu ci taxaw. kooku la ñuy liggéeyee ndomba gi ak ay tur yàlla yoo xamante ni yéeme la. macha allah moo tax nag. képp ku ko am bul faale. bul faale macha allah doxal rek yow bul faale. ku la ut bàyyi ko bul ko faale. kay jëflante ak moom yow doo ko gis. allah akbar. waaw te jamono ji sëñ Mourou jamono yu sécuriser suñu boobu lañ nekk. ndax jamono dafa doy waar. wallaahi. waaw moo tax ndombalu ko am solo te ànd ak càngat gu doy waar nag. moom mooy wecc ko 115 000. macha allah moom 130 000 mooy prix am nag. promotion bi moo ko indi 115 000 nag gars yi bàyyi xel. boobu ba léegi maa ngi koy leeral nag. waaw damay bañ promotion jeex. gars yi bëgg koo yemale ci 115 000 ñëw. du mën a nekk. macha allah incha allah. loolu am na solo waaye am na téere bu ndaw boo xam ni moom it mu ngi nii may jàkkaarloo. moom luy njëriñam. kii muslaay la ci oto wala moto. léegi nit na ma est-ce que man sax mën naa ko lonk nii sama kii mën na ko mën na nekk. tant que mi ngi yow rek wala mi ngi nekk ci oto bi wala ci kii bi yàlla mën na musal ci accident oto. macha allah wala ci moto borom càq-càq yi. 22500 lay wecc ko ci promotion bi 17500. macha allah sëriñ bi produit yi fi nekk bari na waaye xam naa damay jeexale ci ñaar yi nga xamante ne nii moo nekk sama kanam. bi may njëkkee nag mooy ci savon bi nga xam ni moom la ñuy wax saabu setal. waaw kii mooy setal. moom tamit dafa xaw a nuru tojtal. waaye am nañ différence la moom saabu bu dëgër la. waaw te dafa xaw a rëy tuuti. te noonu la nangoo yàgg. dafa nangoo yàgg. ñu koy jënd fii xam nañ ko. waaw te non seulement waxuma la sax ni muy raxasee sa yaram si wàllu cat. ak yenn def yu bon yi waaye noonu lay retaxalee sa yaram. même ñi am yenn picc yeeg yenn xeetu taas yi. waaw yàlla ñu leen dimbali ñu koy jëfandikoo dem ba gis yëpp retaxal seen yaram. kooku moo tax mooy setal moo jar 9000. 9000 mais en promotion moo jar 7000. macha allah incha allah. tubaarkàlla bu ko defee ma jeexalee ci cuuraay yees la bi nga xam ni moom du gan ci kër gi. waaw kii yeestu moom. ñëpp xam nañ ko ñetti cornet bi. waaw xam nga ñu bëri duñu xam pack bi ak yeestu bi mooy lii kese. mooy lii kese. waaw moom boo jëlee benn cornet bi teg ko ci ànd. simeeku tekki say galaaj dem ci toile rek suuroo ko. xëppoo ndox def ko ñetti fan. sëñ Modou lu mu fekkoon sa yaram dina dañ. macha allah tawat bu tëw bi rek. ku mu teeg ay rab yi lay sonal yëpp da ciy dox. am na ñoo xam ne moom dañ ko def maanaam seen bakkar fekk lañ ko def. waaw dañ ci jël lu bëri teg. dëgg la waaw saa bu jeexee rek ñu suuru. jamono ji sëñ Modou jamono yi sangu ak suuru ak sikar ak saraxe la. boo fi bëggee yàgg. wallaahi man maa la wax li moo tax moo jar 15000. moom yestu bi nii. waaw pack bi nag moo nekk en promotion. 24900. macha allah nga xam ne moo ànd ak saabu bi. ak cuuraay si daana bi. nga xam ne moom moo doon jar 31900 mais yestu bi nii moo jar 15000. moo jar 15000. macha allah loolu am na solo may fàttali mbokk yi am na loo fi diggoon li nga xamante ni mooy mbokk yi nga xam ne ñoo lay topp. muy semaine nasrul minallahi bi nga xam ne bu ñu ci yeggee dañuy daal di def réduction yi neex a neex yoo xamante ne nii ni ko gars yi bàyyi xel. xam naa ci cëppaandaw lay doon. wàllu ci cëppaandaw gi lay doon. ndax ci promotion bi la 17 la war a jeex. waaw léegi su ko defee. dafa am benn team boo xamante ni. dañ lay topp. waaw te ñoom promo sax tax ñu mën a am. wallaahi waaw promotion yi am sax duñ mën a ñëw. dëgg la léegi ñoom lañ bëgg a defal loolu nag nasrul minallahi. defal leen ay réduction yu am solo. te réduction yi bokk na ci li ma waxoon buñ ci eggee. ku ñëw ci cabinet bi. loolu nag nay leer. waaw waxuma nga toog fi nga toog. di yónnee sa 10 000 direct. nit loo bëgg dalay jaral. dalay jaral. parce que produit yi sëñ Modou maa ko defar maa ko moom yàlla nag moo ma jox xam-xam bi. wallaahi waaye nag dama cee daj coono. yow itam soo bëggee dara. da ngay daj coono. dëgg la bu ñu ci eggee daal ku ñëw ba ci cabinet bi indi sa 10 000 dagg sa ticket. soo ñëwee mën naa laa xoolal ba noppi wax la li nga xam ne moo gën ci yow. macha allah incha allah mu ngoog xam naa ne kon bu dee une semaine lay doon le 10 lay war a tàmbali. incha allah taala macha allah su ko defee sëriñ bi ma ñëw ci li nga xam ne moom la ñu war a waxtaanee muy suratul anbiya démb waxtaanoon nañ ci génne ci ay secret. waaye tey dañuy ñëwaat ndaxte li ci nekk ci njëriñ du jeex. tey lan nga ciy indi. waaw sëñ Modou suratul anbiya ñu ngi ci woon. moo waxoon nañ mën nañ cee jukkaat yeneen. tey dañuy ñëw ci aaya bi nga xamante ni. mooy aaya 70 jàpp 71. wa najjaynaahu wa luutan ila al ardi lati barakna fiha lil alamin wa wahabna lahu isxaqa wa yaquba naafilatan wa kullan jaalna saalihin
kon maa ngi tàmbalee ci ay 70 ba ay 72 ci suratul anbiya sëñ Modou ma bamtuwaat ko wa najjaynaahu wa luutan ila al ardi allati barakna fiha lil alamina wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba naafilatan wa kullan ja'alna salihin aaya bi sëñ Modou mi ngi dox ci wàllu ku bëgg njaboot waaw masha Allah li koy liggéeyee nag mooy da ngay bind xaatimu Souleymane juróom-ñaari xaatimu Souleymane bu tàmbalee dimanche jeexee samedi loolu sëriñ si xam nañ ko li may wax nag dafa am loo xam ne soo ko bëggee te mënoo ko da ngay dem ci ko mën mu defal loo wallaahi benn xaatim boo bind aaya bi nga indi ci suuf benn xaatim boo bind aaya bi nga indi ci suuf soo paree nag nga xooj ko saafara ut ndox mu sam-sam def ko ci nga jënd juróom-ñaari nen waaw nga tàmbali bisu dimanche li may wax nag na fekk sa borom kër nekk fi yow mi ko jigéen première dimanche nga baxal ci saafara si nen bi lekk ko naan ca ñeex ma sangu ci saafara si nga def ko noonu ba keroog samedi jot nga xam ne juróom-ñaari fan koy def masha Allah chaque jour di nga lekk nen naan ñeex mi ngi ko baxalee woon xëppoo ci saafara si te mu ànd ak sa borom kër nekk fi ngeen tegale nag di jéem a jote nga xool incha allah si muur yàlla mën na ci def tawfiq bu baax a baax a baax tubarkalla incha allah loolu am na solo kon aaya ba ca topp di aaya 73 wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awxaynaa ilayhim fi'la alxayraat wa iqaama alsalaati wa itaa zakat wa kaanu lana aabidiina maanaam ku bëgg saw ñooñ déggal la aaya bi ci loolu lay dox ku bëgg saw ñooñ déggal la dangaa nekk borom kër te sa njaboot gi mënuñoo dégg dangaa nekk chef d'entreprise te kenn mënu laa déggal ñaari option am na bu dee borom kër am na njabootam sañ na leen a yilif waaw su boobaa day bindlu aaya bi wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina wa awxaynaa ilayhim fi'la alxayraat wa iqaama alsalaati wa itaa alzakaati wa kaanu lana aabidiina aaya bi day fexe mu am ku ko bindal juróom-ñeenti yoon su paree mu def ko saafara def ci njàppal benn maanaam day jàppal benn ut fu muy rogalaan nag benn bool su paree ndox moomu noonu lay def ci ñam fexe ba ñooñu di ko lekk wala ñu koy naan masha Allah lii nag waxuma ko pour waxi saay-saay de ndax saay-saay mën nañ ko jël jëmale ko feneen déedéet man mosuma wax loolu ku nit dangay am sa njaboot baax loolu yow bëgg a def ci ñoom jikko bi nga am ay saay-saay ñëw yàqal la ko di leen détourner ñuy tux ak naan ak def kenn xamul su boobaa lii da cee baax kon aaya bi ci suratul anbiya la nekk aaya 72 masha Allah kon sëñ Modou suratul anbiya dafa bëri ay secret dëgg la waaw dafa nekk aaya bu saar bu riche waaw tubarkalla wa ayyuba iz naada rabbahu anni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min durrin wa aataynaahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil aabidin baax na ci ko tawat trop ku tawat ku feebar ay 82 jàpp 83 wa ayyuba iz naada rabbahu anni masani ad-durru wa anta arhamur rahimin nga egg ba ci fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min durrin wa aataynaahu ahlahu wa mislahum ma'ahum rahmatan min indina wa zikra lil aabidin bu dee dangaa feebar bëgg yàlla fegal la sa tawat dañ la bindal juróom-ñaari faatiha yoo xam ne dañ ko jaxase ak laaya ji masha Allah nga tàmbali ko bisu mardi waaw talaata ngay tàmbali di sangu di naan di sangu di naan ba talaata dellu si nga xool parce que Modou tawat bu kenn xamul nga xam yàlla rek koy faj wallaahi mooy faj de da ngay dem ci hôpital dara dal la ñu xool appareil du gis dara fekk am na tawat mais yàlla moo nammul appareil gis tawat ba dëgg la bu nekkee tawat ba yàlla dana daw tawat bi mu yóbbu sa bakkan médecin bi day xam garab gu ndaw gi la war a faj mais bis boobu da koy réer wallaahi dëgg la de moo tax fa tabarakallah wa zannuuni id dahaba mugaadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin fastajabna lahu wa najjaynaahu min algammi wa kazalika nunji almuminin sëñ Modou diggante bu garaaw mi
yonent yàlla Yunus mooy Zannun iz zahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fa naada fi zulumaat boobu mu jékki-jékki rek ndeysaan mer rek dem waaw ngir gis nga nit yàgg naa gàddaay nag ay saay-saay ba nekk ak ñoom yàgg nañoo gàddaay la ni dëgg la waaye ndeysaan gis nga na mujjee ak jën ba ko wan na waaye lenn moo ko jigéene mooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin lii lépp mi ngi ci suratul anbiya ca aaye 87 jàpp 88 macha allah tàmbalee ci 86 87 88 laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin boo gisoon safara suy tàkk moo gën a gaaw sapeur pompier wallahi joni joni taxawal rek di ko wax rek fi safara saa ngi tàkk dee ko wax rek macha allah billaahi buy fay dalay bett dëgg la yàlla nag moo xam nu mu koy fayee ndax léeg-léeg nga am fuy lakk nga woo sapeur ñu yéex a ñëw waaye soo ko commencé sapeur dina del excédé wallaahi wallaahi boo nekkee ci xat-xat dee ko def saa boo jullee 129 laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin nga koy def 129 saa boo jullee nga xool day day macha allah li ci gën a baax nag mooy boo koy def nga bàyyi ba guddi kon nit ñëpp tëdd mu lëndëm yàlla dañ koy dégg dañuy dégg yàlla ndax borom ba mu koy wax fu lëndëm la nekkoon wallaahi dégg wax ji moo tax boo koy liggéey fayal lamp yëpp gis nga zikar loolu da ci am solo léeg-léeg am na zikar yoo xam ne fayal lamp yëpp nga toog janoog yàlla wax ko sa soxla wallaahi billaahi nga xam ne yàlla gën a gaaw loxo si macha allah yàlla jaar ko ci turam yi ak jël ci sa alal jox ko jullitam yi moo gën a gaaw ci soxla yëpp moo gën a gaaw wallaahi sëñ Modou ma dama koy xam dama koo xam dama ko miin dëgg la waaw da ngay jël sa alal léegi mu bëri amoo lu dul loolu nga dese ko joxe ko dëgg la fi nga toog balaa ngay jug ñu joxaat la ko wallaahi loolu dal na ma démb rek macha allah yàlla gën a gaaw lépp fuuf fastajabnaa lahu wa najjaynaahu minal ghammi wa kazaalika nunjil mu'miniin aaya 87 88 fastajabnaa lahu wa najjaynaahu minal ghammi wa kazaalika nunjil mu'miniin aaya la boo xamante ni lépp looy ñaan soo ñaanee ba pare na nga jàng aaya bi juróom-ñaari yoon nga tëjee ko 7 fois waaw fastajabnaa lahu wa najjaynaahu minal ghammi wa kazaalika nunjil mu'miniin ndax yàlla dafa nangu loolu yonent yàlla Yunus yi ma lay wax nii mooy yi yonent yi defoon waaw ak bi ñu ñaanee yàlla ne man maa leen nangul seen ñaan résultat yi wallaahi wallaahi macha allah mu ne wa Zakariya iz naadaa rabbahu rabbi laa tazarnii fardan wa anta xayrul waarisiin sëñ Modou suuratul Anbiyaa ku ko dégg yow da ngay jël ñaan na ko yàlla waxee woon adduwaa silaaxul mu'min nga def ko sa ngànnaay dëgg la parce que lii dafa leer wallaahi waxi yàlla bu ma xoolal man fabriqué wu ma ko de yàlla mooy wax fi mu jaar ak yonente yi gis nga Zakariya moom ba mu ñaanee waaw lu mu wax yàlla rabbi laa tazarnii fardan yàlla bu ma bàyyi ma ne cundu man kese est-ce que utal may wittal moo tax aaya bi day joxe ay soxna day joxe ay doom macha allah wallaahi sëriñu daara bu bëgg am mbooloo tamit boo koy def daf koy am soo bindee suratul najmi aaya boo bind nga bind rabbi laa tazarnii fardan wa anta xayrul waarisiin soo paree utal téeméeri doomu kooraay def ko ci butéel ak téere bi ges ko suul ko sa daara nga xool da ngay am mbooloo insha allah macha allah soo bëggee am ay tuttànk kazalika bind ko 70 rabbi laa tazarnii fardan wa anta xayrul waarisiin 70 fois nga def ko saafara ñu de bindaat la ko téere nga takk ko di sangoo saafara si takk téere bi di nga am njaboot insha allah macha allah ku tëw am borom kër mbaa nga tëw am soxna dañ la ko bindal comme nii dafa la ko cangaay nga koy sangoo takk téere bi balaa yàgg tuuti moo gën a gaaw tilimut tubaarkalla macha allah ah waaw lu ci tegu fastajabnaa lahu yàlla nee na ma nangul ko rek wa wahabnaa lahu Yahyaa ma may ko Yahyaa wa aslahnaa lahu zawjahu innahum kaanu yusaari'uuna fil xayraat sëñ Modou kon tey fa mu wàcc fii kàddu gi ndax saar bi dafa riche bëgguñu sorxoo ko kon joxe naa ci ay njëriñ yu bëri yem la ko fi insha allah taala ba suba wala gannaaw suba ñu eggal ko insha allah macha allah mu ngoog sëriñ bi xanaa ñu bàyyi la nga tàggatoo ñi nga xam ne ñoo lay seetaan waaw sëñ Modou li ñuy tàggatoo di wax in uridu ila al islah ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh raditu anil mawla mbokk yi cabinet Sadiaratou Touba ngeen fekk fa Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal adresse bi nag benn la ñu nga ci Kër Massar terminus 53 bi numéro téléphone bi di 77 539 19 04 wala 77 507 38 63 yéen ñi nga xamante ni da ngeen a jaaxle woon ci xeetu feebar yi moo xam diabète kyste
fibrome, arthrose, impuissance sexuelle maanaam tële ci wàllum sëy moo xam prostate, hémorroïde bi feeñ ak bi làqu, maladie dermatologie sa derub yaram bi ami jafe-jafe am na fa tamit massage automatique ba ci massage manuel. Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal laa biir lool ci doomu aadama yi ne ma cabinet Sadiaratou Touba bi képp koo xamante ni da ngaa am jafe-jafe ci wàllum këyit maanaam nga tukki wala it nga bëgg a tukki wala it nga bëgg ay muslaay képp koo xamante ni tamit cet da la sonal rawatina nag nga bëgg a ubbeeku mbaa it nga bëgg am kaaraange maanaam aar sa bopp waajaa ngi nii Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal dina la tàggat ci wàllum xam-xam maanaam secret yi nekk ci téere alxuraan yi mën nga faa yegsi ngir wecceeku ko kon boog mbokk yi adresse bi benn la Kër Massar terminus 53 cabinet Sadiaratou Touba ca Kër Massar terminus 53 ngeen fekk fa Serigne Malick Gueye mi yàlla baaxal mbaa ngeen woo ko ci 77 539 19 04 wala 77 507 38 63 kon mbokk yi xarit yi yegg leen fa seen aaja faju